légui dañu melni ay bam xoux bis bu yalla sak ñu fan musique dafa bok ci jumtu kay sheytane di jëfëni moy adina du guddu tank ba walidi jël t-shirt bi am drapeau gor jigéni mais bo amé xaliss bo xamné fiñ ko jëlé lewul fiñ ko jëlé baxul motax tay kenn amatul valeur kenn amatul diin xam nga wat gogum mom amul sens parce que bo waté di nga wuy ci lu mat fukki association gor jigéni ñu ci réew mi fay jëf jëf gor jigéni ci lamiñam mu né walidi sék gor jigéni la té imam yi ñëpp mer théâtre dafa graw xalé bobu ñuy wax Martin Bass mo len dakh jang fa ne yow yaangi genti gis yonenti bi di xoti war ma sharia xam nak man yalla dafa def affaire football dafa ma intéresser assalamu alaykum mbok internet yi ñi ngi len di nuyu tiwin studio ñi ngi len di nuyu di len bégué abonné yépp té nak ñi ngi fi dalal ben kilifa gu mag oustaz mohammed lamine tramé ñu bëggon waxtaan mom tay lepp ci xew ci rew mi di ko bëgg laacc jaar jaaram ak mom moy kan oustaz ñi ngi lay nuyu waaw ma ngi len di fay di len nuyu bu baakha bax di len dalal fi ci jamm man ma ngi tuddu El Hadj Mohamed Al Amin Dramé nek ci di sénégalais jangé ci réew mi di ndongo dara di la di nek présentateur émission Al Amin Deses TV en même temps chroniqueur si walu politique walu social ak yu mel nonou en même temps di imam ci gattal dal kok moy El Hadj Mohamed Al Amin Dramé wa jerejeuf oustaz ñu bëggoon dugg directement ci réew mi fu diiné l'islam tollu fi nan nga ko gisé ci réew mi waaw diiné ji alhamdullilah rabbil alamin mu ngi tasaro bu baax nit ñi ñu ngi koy gëna bëgg gis nga preuve bi rek moy barki dembu dem nañ final mënu ñoo am dara ci coupe d'afrique bi saay ñu démé yeen saay quart de final la ni yam yeen saay demi final bi ñu dem ba final amuñu ndam waye fu ñu démé nak ci walu alquran walu diine senegal day jël ndam li te ñi koy jël ci côté yob la mag ñi buñu démé dañuy am ndam moto nga gis doctorat yi bari ci walu l'islam domaine yi nga xamne xam yi ñi gëna fonk ci l'islam tay sénégalais yi dañ ci ragné ko ci adina bi wayé budé ci jangum alquran aussi jangi mi gis nga concours bi nga xamne mom lañ joggé ran bi nga xamne grand prix sénico ki nga xamne bokku na ci ñi dakk saytu jangum alquran ci adina bi mo joggé arabie saoudite ñew saytu ko ak docteur mahmoud bousso ne mom jang mi mu gis senegal musuko gis waaw li théâtre kar bi don wax nan buguma ganara mu bëgg ndam li mo bëgg wa alquranul karim donc lolu ñun alhamdullilah côté bob boko xolé wax deug yalla da ngay gis ne diiné ji mu ngi avancer xeyna ni ñu wara médiatiser li positif defuñu ko motax da ngay fogné dekk bi fo do nga fi am mais c'est pas vrai dekk bi li fi bax buñu ko wané won da nga nan senegal rew la mo xamné mu yaakaru la donte nak amna ay manquement yo xamné amna ci côté mais diiné ji mom d'une manière générale mu ngi jëm ci kanam wa lolou bu wesso ñu avancer touti gis nañ fan yi actualité bu xew tay mom imamé xew parce que imamé mu na nga xoma deux parties la mais le trois parties la ci affaire bu xew mais artiste walé sect chetam bo mu sol imam kanté genn ci am luñ ci wax bañ lañ ko porter plainte ñu jéki jéki gis yenen imam wa jamra joxosu dem ke ñom jon sek a di neen dañuy djegoluk imam kanté gennat ci ngone gi neena yoni wul kenn wa lan nga gisé non wa mais jamra na xam nga suñu ay kilifa ño fa nek abdou latif geey rahmahullah dafa liggé ci l'islam lo xamné ak ci réew mi lo xamné kenn mënu ko fak manam lolou kenn du ko wérante abdou latif taxaway yi mu def ci réew mi histoire du ko faté yam nako yalla yeureum et puis jamra sen jar jar il faut dire la vérité dañu taxaw taxaway yo xamné histoire mënu ko faté ay kangam ño fa nek ay kilifa de nga wax deug yalla ñom bamar gey ñom imam samb diop taxaway budul bu risque bu nek jël nañ ko ci rewmi ba ci ki fa mu ja dem num tudati mamatar gey dama japp ne dafa djoum nak boko defé da ngay nangou ni da nga djoum mais njoumte bobu munul yak histoireu jamra munul yak lu bax li fi jamra def mam matar moko def te bam fay dem mom waxul ne imam la kon nekut iliman de nga cheikh benen pa bi
kenen ki iliman bi nek grande mosquée ki ci koku momit bam fay dem neena djubal bopam la fa demé ken yebaluko ñom ñi neena yegu ñun conférence de presse da fay am waaw ñom xow waaw légui yoyu dafa men dañ leen tek dil dal dañ leen lemeus ba taxaw lo fofu jall lo leen message bu doon yow ñu wola waxtan nga dem dugg ci kër gi gis cour bi conférence de presse am bu doon yow ci jëmbé bop noy def da ngay tok mala no dañu joom xam nga affaire bi départ bi yeb dafa dañu fausse départ bi xam nga damay wax tous da ngay nit ku bax da ngay tey dama deglu ben audio ben serigne bu nek ci Louga lu nek mu wax ko imam yi lak yek lu melni xeme imam Kanté te mom bi mi wax degluwul dembu la deglu wat benen vidéo mu andat ak imam Kanté deng ça dire que imam yi teyuñu xam nga buñu teyone dañuy deglu li Kanté wax lan la Kanté wax est ce que Kanté da nga deg ci lamiñam mu ne wali sek gor jigen la ken degguko lamu wax nak man mako ñëk wax kenen waxnako xalé bi di wali da fay jëf gor jigen ah bon waya bien sûr lolu bu féké lolu nga sépp ci kenn ne ko yow lay plainte mais da ngay foré lolu bép imam bu xam sharia bép imam bu nekk ci réew mi da nga nan wali da fay jëf gor jigen denga jëf gor jigen waxuñ ne ngay dem di tëdd gor guy tëdd gor wala gor di la tëddé lolu kenn waxuko ko parce que lolu wax ko mok tuumal nit ki ndialo ñoyam te imam yi jang nañu xam nañ ne lolu risque bobu duñ ko jël mais da fay jëfu jigen xam nga gor buy sol sagu jigen tubuy jigen di yor sagu jigen di sol t-shirtu jigen ñu ne deet nga dem yor drapeau gor jigen ña legi lu ci dess xana ay coquette mo ci dess han benen yon xana ay coquette lay sol djegul mais dara de satou fi wala musoru ñaar yoy do nga fi dess ci yefi jigen yi di yor solna toubay ja solna t-shirt ba yorna sac ba yorna drapeau ba ay coquette do nga ci dess ak musoru donc lolu yow xam nga ko kenen xam nga ko legui sénégalais kagne mo bëgg débat rek mais li du débat li mom lu ne fang ken du ko gis ken du ko jix jant digg beccëk kuko gisul koku yow ya am problème beut mais da fay jëf gor jigen lol nak yonnentibi sallallahu alayhi wasallam mom moone man tashabbaha biqawmin fa huwa minhum kep kuy niru la aw nit ci ñom nga bok lolou l'islam moko wax donc imam yi defuñu luddul lire texte yi nga xamantene mo ñew ci alquran ñew ci njangal yonnentibi sallallahu alayhi wasallam non la deme imam yi fañu nekkon dembu fa lañu nekk ben imam demufa ñafa dem demuñu ci turu imam yi sen mbiru bop lañ doon dem pour lijeenti sen yefu bop lañ doon lijeenti la tax ñu dem fa nak ñom ñoko xam mais dama gis ni nga def ben sortie xawma bobu nga meron xawma parce que dama deg nga ne imam yoy fa dem duñay imam parce que amul ku ci mëna tari fatia bu deugal waaw xam nga gis na site yu bari reprendre lol wax joju xamna na wax joju mom dafa melni neex na len waye gis nga gaay dañu yombal dañu yaaka na mom faté mu xalé mu ndo mu nugo tari waaw deug la xam nga ki amna sax fuma wax di wax ne xalé bobu ñuy wax Martin Bass waaw Ousseynou mo len dakh jang Fatiha waaw mom ñoo ñay imam yi mag lan de dama lay wax non c'est que jang alcorane dafa am yoon c'est que tariko ni xam nga tay man na la bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim khairil maghdubi alayhim walad dalin amin lan la tarini mais legui li yeb fodla ah bon bien sûr legui buñu ma don notel ci li zero lay am denga xam nga warattilil qur'ana tartilan lol la alquran la wax benen bi wal akhdhu bit tajwid hatmun lazimun alquran dang ko wara tajwid man lam yujawwidul qur'ana athimu dafa am technique matière spéciale yo xamne ñoy jangale nu ñuy jange alquran lolou ñaka fa jang bari wul ñom lima wax xam nañ ko de lima wax nonu ñu gëna xamne bo imam yi fi mëna jang faté jang mu correct dañ leen di compter bari wul mais bob bi nga leen di lancer défi bobu déggan nga ci kenen mala da nga ci kenen ah non mënuñu ko lolou duñ ko tontu lolou wan leen mbiru jang ci xam nga attirer sen attention xamne dina xam la
ñi nga xamne ñoy bëgg di nekk ci kanam dañu wara jang diine jang alquran ba bu baax xam fiqh xam li diina wax de nga xamal len aussi na toujours ci jang nga war di nekk di jang rek xeyna imam bu degg lool mëno won fatiha di nga dem gëna gor gor lu nga dem jang ko mais man de deug deug li de mako mu jox xeyna dama ko wax ci kaw rek mais imam yi mu wax deug yalla ñu ci bari ci ñom ci ni ñi jangé fatiha baaxu dafa melni imam yi legui dañu sétlu ci ñom buñu engager ben combat rek buñu len xuppé rek ñu daw delu ginaaw loolu est ce que baxna mala waru ñoo xolaat yeen imam yi oustaz yépp ngeen dajé waxtan affaire yi amnu mu demé ngeen nek ben bop parce que imam yi legui salam aleikum rek ñepp daw ñi di nobatu legui mën na né combat bi ak imam kanté yena ci dess dé mais li nga wax wéru la parce que xam mutam wax la lool man pour man conférence de presse bi am waru am keur wali legui imam kanté genn na néna mo waxul ñi genn na dañu demone pour waxtani pour ñu retirer plainte bi ya nga dégg legui population bi xamatuñu fuñuy taxaw tay buñ deglo ñu né ah ki mo nekk ci deug buñ deglo oustaz al amin ñu né ki mo nekk ci deug nangam la est ce que lolu yoon la fu jamono tollu ak rewu senegal mu nekk rewu l'islam ni mais yow da nga musu gis imam bu song ben affaire ñu né ki mu daw mais lutax gaay dem fele nan dañuy jéggolu retirer plainte débuté oustaz waxul lolu wa deug lolu lima la wax dama né la lolu ñako def ñom la engager ñafa dem ñaata nit lañu ñaar ba ñett rek nga bëgg wax né imam yëpp mais ñoon tamit xam nga jamra mam matar gi non mam matar dafa bokku ci association mais nek waxul la né imam la deeng nga momit waxul la né dama jang sharia dama jang l'islam mom jangum tubab la jang loolu la xam mais diiné bi lay protéger dé wa d'accord loolu bu yow dala war protéger diiné bi nga jang ñak jang dala war mais dafa am fo xamné buñ fa tallo nak borom xam xam yi ño wara wax donc imam yi pour xamal la né imam yi ñom ñep ñanga fañu nekkon amul ben imam bu dalu ginaaw ci lima xam de nga ñele ñom ñep won lañ leen ne li ngeen def anduñu ci wa dañu joom legi nak am lele nga joom nangu lele nga joom nak ba pare deugar bop di guddal mbayum nor mais dañu joom rek dañu joom bayu wali joom ñom ñet ñep joom imam ya fa dem dañu joom walida joom xomo joom len joomteli moko tay moko tayul deguñu mu jéggalu fenn dé amam jéggaluwul dé nga bayu walida joom donc ñom ñetti xex groupe yoyu joom yépp dañ leen di wo ci jéggalu ñu jéggalu yalla d'abord jéggalu yonenti bi sallallahu alayhi wasallam déggalu cheikh ahmadou bamba biñuy askano ñom surtout jéggalu cheikh ahmadou bamba khadimu rasoul parce que togn nañ ko parce que fuñ waxé nga nan mouride la té luy mabbu sharia ngay def luy merlo yalla ngay def te yaangi baye xel ne bes bo de nañ la jël yobulo touba souli la fa ab mouride deug li cheikh cheikh muntaka di tere touba fo nek dang koy baye han du gis nga ndënd yeñ dajale touba lak ko ñaata ndënd la ken xamul num toll yeb lañ jël lak ko mom bu gëme na lak jumtu kay musigam yi mu yor na lak ndëndami budé mouride deug la duko def kon dañuy mbubbo wo affaire bi nañu baye di mbubbo wo seigne touba nañu baye di mbubbo wo mouride gi boy fo fowal boy tapalel mais baye lu sel li nga xamne mom la rewmi mom buñu yow bo don conseiller walé en tant que dom t-shirt bo mu sol parce que degina gaay ne da fo wara genn lakko xoti ko djeggulu bi est ce que doyul wa lak bi mom foguma ne dina am mom lak sak mo gëna yomb lak drapeau gor jigen parce que limi symboliser mo tax du ko lak ma la wax li wali du lak drapeau bi mais mom neena xamuko won wa dama ne du lak drapeau bi wali du musa lak drapeau bi musa lak du musa lak t-shirt bi am drapeau bi drapeau bobu du ko lak de nga man ma la wax li waaw bes bo gisse mu lak ko rek ñewal na ma al amin ah joom nga nak de bu boba dina nangu ne dama joom waye ba fi ma tok lima japp moy adina du guddou tank ba walidi jël t-shirt bi am drapeau gor jigen yi du ko lak ah al amin lolou yeme na de ko lak parce que drapeau la yef yi xam nga ñun ñi xamul rek ño xamul mais ñi xam nañu lolou drapeau la tay ñema wo jël drapeau amerique dem fele diko lak ñema wo jël drapeau arabie saoudite diko lak gis nga drapeau bobu bis bu ko laké dina ñak intérêt yu bari de nga bu bis bu laké t-shirt bobu dootu ko netali
kon djegolo bi du mëna am kon waaw xam nga ñun danaka sax dañuy julit nit bu défé lu bon dang koy wo mu djegolo waye problème bi ñun djegolo ñak djegolo moy yam ci ñun en tout cas képp ko xam da nga juk pour tilimal diiné ci ba nga yaq suñu jikko yaq suñu valeur dinañ la def face dole bo meuna am ci adina nak dinañ la song te dinañ wax adina bi tamit njuba digi nga nekké waaw bu djegalul mo xam waye ñun rew mi ñu nekk di Sénégal képp ko xamné yaang fi jema andi lu leundum mo xam franc-maçon nga mo xam gor jigen nga wala ñu melni ñom dinañu taxaw di xex lepp lu ñu yalla jox ci katan dinañ ko ci def so sétane yenn site internet yi gor jigen yi mom instant yi dañu contane parce que dañ né wali mayna lañ perse buñ dugg Sénégal duñu bëggoon am nañ ko té gis nañ papam taxaw né imam bi da doon wax da doon défal fariyak da fa joom ñu melni mom papam da fa protéger doom ci lu mu nekk lolu est-ce que yoon la est-ce que papa ji warna taxawé nonu man dama am sama ben mbokk bo xamné da fa bëggoon papaay xalé bi da ko bëggoon ay musiqueam daf ko daan déglu da ko jappé won sëriñ dal néna bu amé nakar wala mu jaxlé day déglu parce que waji da koy wax ju bax ton sek waaw xamu man sax waxtaan do ngay tax may tuddu sen tour mais sen tour yalla xamné né bëgguma sax tuddu sen tour comprendre nga mais légui tay fiñ toll ni fi ko nit ñi tégon waccé na bopam de nga ko xamné da nga nek ci jëfëñ yalla natul nga dugg kasso comprendre nga ya defulo nit ñi taxaw soutenir la wallahi alazim dañu nek makk 2015 ñu ngi tok ni jakarlo khabru yont yalla muhammad bi sallallahu alaihi wasallam alhadji sama directeur ñop tok munema al amin nañu defal ñaan cion sek nañu defal ñaan yalla genné ko ci natou bi mu nek manako mais monsieur ndjay pourquoi ngay defal ngay ñuy ñaanal cion sek waaw munema no dafa ñew sama xel rek de nga ñun fofu ñu ñaanal ko de nga mané ak képp ko xamné yaang ci natou yalla la ci yalla genné xam nga man ñaanal nako ta xawmo han tay mu ñew dima saga de nga ta ñaan gogou yalla motax ma def ko ta japp na ne ñaan gogou yalla nangunako waye tay saga nama waw nala la saga mais gis nga ñun nga saga suñu nday saga suñu bay mo ñu gënal nga saga suñu diiné imam institution la bo xamanteni boko laalé laal nga lepp ta wax ji ngay wax yow ya togn c'est-à-dire que il faut nit ñi nangune ñom ño togn waaw motax imam bi bimne imam kanté dafa djoum manako c'est pas vrai imam kanté djoumul sori na sax di djoum ci domaine bi ni wallahi dañu xamul yaangi waxu saga gis nañ kenen tamit lim def tamit saga la moy bisu lim wax imam mom dafa généraliser imam yépp baangi dégg tamit nga né tamit dafa wara tuup parce que ben kruusu imam rek goudi rek xajul ci mom na fa tuup deug na nga wax lolou deug la xam nga man dama bokk ak bisu di liggey ñu bokk 2s bo xolé ñu bokk émission def grand rendez-vous astaghfirullah tout est là de nga mu nek xalé bu bax de nga ku bëgg nit ku jox nit worma de nga motax man bima déggé li dama tit dama ne ki nan la mëna waxé li de nga man bima ko laajé daf na man waxuma ak imam yi imam kanté la doon waxal comprendre nga mais xam nga wax mom bal la bu génné génn na est ce xam nga ne bisu mom dafa jang alcorane ah bon dafa dem dara ci sayyida maryama ñess la doon jangé waaw dafa jang alcorane